leen siyaara gannaaw bu nu jiitalee turu sunu borom julli ci yonent Yàlla Muhammad ñaan mu dotti yërmande ngërmande ci sax si Ahmad Tijaani ñu ngi nuyu ñëpp loolu ma yëkkati benn kàddu kii ñu toogal njaboot sax si Ahmad Tijaani bu ñu ñëwee ci njaboot si Ahmad Tijaani danañ fa yaakaar loo xam ne dañ ko fa jëlee may ñaan kenn ku nekk rek làmbu poosam teral ko ngir yàlla ak si Ahmad Tijaani yi nga xam ne moom may ko tudd yi lii nag aada la boo xam ne suñu waajur yi suñu sëriñ yi ñii lañ ko daan defee rajo Abdou fu mu mos a daje ñoom dajale leen addiya lu nekk ci poosam mu jox ko sëñ Abdoul Aziz Al Amin buñ dajewaat mu ne kenn ku nekk na làmbu poosam lu mu am mu teralee ko njaboot si Ahmad Tijaani bi moom mii Sërif Ibrahima Tijaani Sëriñ Mouhamadul Kabir moo ko meññ Sëriñ Mouhamadul Kabir Sëriñ Ben Salim moo ko meññ Sëriñ Ben Salim Sëriñ Mouhamadul Kabir moo ko meññ Sëriñ Mouhamadul Kabir Sëriñ Mouhamadul Habib Sëriñ Mouhamadul Bachir Sëriñ Mouhamadul Bachir Sëriñ Mouhamadul Habib Sëriñ Mouhamadul Habib si Ahmad Tijaani njaboot si Ahmad Tijaani moo toog fii di ko ubbiku nee na ma dem naa ci juróom-ñetti fukki réew yu teg ci àdduna di doxal maanaam mission bu duggee ci dëkk bi rek yàlla dogal loolu chérif yi léegi ku dugg ci dëkk bi dañoo fexe ba am sama numéro woo ma ndax xam nañu liggéey bi seen liggéey maam soo defee ñii laaj hadiya ngeen sëriñ bi moom joxoon na hadiya bu am solo ci jumaa ja ñuy ñaan rek ku ci nekk nga génnee dara buy dem ñu teralee ko ngir yàlla sëriñ bi noo ngi lay nuyu si di la siyaar di la yóbbante nuyoo ak siyaar ci xalifa général di Tijaan sëriñ Babacar Sy Mansour ak ay rakam sëriñ Maodo Sy waaye di la yóbbante nuyoo ci sa mag sa sëriñ sa xarit sa soppe sëriñ Moustapha Sy Al Amin mu jaaree ci moom dem ci magam sëriñ Babacar Sy bu sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ñu gën ko xam ci sëriñ Papay sëriñ Sidi Ahmed ñu ngi lay sant noonu lay gis bëgg taara koy waral dégg bëgg mbaax a koy waral yàgg bëgg jikkoo koy waral man nawewuma la sa ñaab loolu jur sa jikko laa la nawe sa bés bii tey liggéey na lu bëri ci diine jëkk tarixa bi ndax encouragement la ci ndaw lu nekk ci yoon di yëngatu ci tarixa sabab li tax ginnaawam ndaw yëpp jël seen tur yéen leen ngénte woon toftal ci Al Amin foru ko tappalewu ko daf ko ñàkk kuy lëngoog xale yi di photo kuy may audience xale yi di wéet ak ñoom di leen déglu bëgg nga sa mission continue moom moom waxoon nañu alhamdulilah rabbil alamin wallahi al azim koy fekki te di ko fekki sa yàlla doo ko waxal lu mu dëkk mu ne alhamdulilah rabbil alamin déggoon naa la Sëriñ Babacar Sy dégg xam nga Sëriñ Babacar Sy dafa nekk fii dégg mag ñi di ko jëw naan xale yi rek lay àndal mu ne waaw su ma àndul tax xale yi lu may def ndax koo xam ne boo fi jógee koo ay ndaw nga fi bàyyi war nañu laa jege ba buñ lay wuutu ci sa mission xam ni ñu koy doxalee xanaa bu ma jël sama mission bàyyee ko ay mag ma dem ñu dem topp ma sama mission yam ko mais bu ma leen ba dégg nag léegi ñu ne xale yi rek laay àndal alhamdulilahi rabbil alamin moom moo ñu ko waxoon kon liggéey bii moo ko liggéey wàcc ci terrain organiser ko def ay vidéo bari bi man damay faral di wax ñi bokkal liggéey bi ma ne leen bu ñu wutee tey xalaat rek nañ demaat ci vidéo yi sëriñ bi defoon ñu dégluwaat ko xam nga ban kuréel waaye am naa waxal la Tijaan moom
Serigne Abdou feuille de route bi lépp la enregistré bàyyi ko fi communication bi mu def ko bàyyi ko fi lu ci des mooy taxawaay nan ñu ko waxee woon ñu bañ cee yokk dara bañ cee wàññi dara ku ñu bàyyi loolu lan ñu santoon nag yaa ngi bëgg a yàqal liggéey bi ñu fi bàyyi te insisté waat na ma lii laa bëgg dafa léegi ko nii man nag bu ne la wóolu naa la ba sama yaakaar bu tafee ci yow dootuma dimbale ci ndaw ah du caaxaan de am naa yaakaar lool ci yow sama yaakaar bu tafee ci yow dootuma dimbale ci ndaw ndax damaa yàgg dimbale ay ndaw dem ba am ci ñoom yaakaar ma gis ne ñii woote loo xam ne kenn xamul lu mu doon kon si yal na yàlla yokk leeram na fay taxawaayam rafet na ci ndaw ñi yaakaaroon naa ne xamul waaye keroog la ma koy door a nekk keneen nag waxaatu moom kon moom mi am nañu yaakaar ci moom yàlla yàlla fay ko yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu mbokku taalibe bi benn seex bi ci def maa koy fàtte damay faral di wax ne souvent lay booleeg nit accéder ci sëriñ gis mbokku taalibe bu am taxawaay mu dem ci sëriñ ba waxal taalibe ba bu ko sëriñ ba gisee jox ko ca ci baaram te fekk na taalibe ba dem ci sëriñ ba wax ca mbokku taalibe wut ñu la jàppee taalibe nga def taalibe bi loo ko war a def mu am lu mu yàq ci mission loolu nag taalibe bu baax bu bari sëñ Babacar ñi dama ñëw yëmbal laa ko njëkk a fekk ko nit ñi dafay seen abara nit ñi dafay seen musiba nit ñi jàngalee ndaw ñi organisé ma ñëw gis ni mu initié fii ma dem ci sëriñ Abdou man maa dem ci sëriñ Abdou na ko Babacar koy jàmbaar ñu taxaw taxawaay bu mucc wax na ko bu ma sañoon na nga defal ko idaas ndax dana doon outil bu mu mën a liggéeyal tariqa bi mun na wax loolu tey léegi laa koy def paake mun na mun na ko ëndil ma classé yoonu sëriñ Abdou yoonu ji ci bul la mu def ijaasa jox ma sëñ Babacar gis ko man maa jël ijaasa bi indil ko moom ak Pape Kane junior bi dëkk Kër Massar ak ku ñëw Ousmane Lo def naa ko ci lu ëpp 200 personnes xam nga lu tax dafa am ndaw ñu soxla waxuma koo xam ne dara lay wër ak ñun not lu kooku man aw maa moom affaire man kuy dund taalibe lay am ku ma dem bayaat bi ma gis ne dafa am lu lay liggéey muy sa bopp man dundalu ma kenn man mission bi laay dundal mat na ëpp na 200 personnes ñu def loolu ñii sëñ Abdou recevoir leen rek ñii mu jox ma yóbbu leen lu ko waral ku ci ne yaa ngi liggéeyal tey tariqa kon sax Serigne Babacar jërëjëf ñëw bi ñun gii ñu ñëw fii du dara ñun itam war na ne sa mbokku taalibe leen ñu ngi ànd ak yow mbokk yi nekk ci Kër Massar ku ci nekk organisé wu ñëw rek ñëw jaajëfal la ñaanal la bàyyi acte bii nga def man damay faral di wax ne ñëpp a war a sant yàlla waaye rawatina ma ndax kuñ sant benn mission sa mbokku taalibe yëpp taxaw ku man jël xaalis jox la na defal ci bés ñii ñaan da ngay gis kenn ku nekk woo la sëñ bi bu ma sañoon nga def nangam ngir mujj kaar yi mu jël fukki kaar te may naa ko waa Kër Massar ngeen affaire nationale loolu mooy wane ne ñoo bokk liggéey sëñ Babacar jërëjëf jazakallahu xayr ci juróom ngañ Sarr muy coordonnateur bi ñu ngi lay sant di la gërëm sant bu baax sunu mbokk mi Hadji Ben Cheikh dañ koy fekk Paris